فجأني بما به. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli di mbokki taalibe yi Serigne Cheikh Mbacke Lo ginnaaw bi nga xamante ne wàcc na démb si àjjuma gi ñu denc ko tey si samedi gi si ginnaaw tàkkusaan gi mbokk yi ñu denc ko si barab bi nga xam ne mooy barabu maamam waaye tamit di Cheikh Ibrahima Lo Ngaabu di maamam ñu denc ko foofu moom Serigne Cheikh Mbacke Lo ndax Serigne Mountakha Mbacke xalifa général kullu murid moo joxe ndigal loolu ñu denc ko fa. mbokk yi bi ñu ko fa dencee macha allah denc bi nekk denc boo xam ne bu tiis la waaye bu metti lool la mbooleem koy ab jullit ndax Serigne Cheikh Mbacke Lo dugalante woon naa ku ne ku nekk kon teewoon na si li nga xam ne mooy bërëb bi macha allah kon nag ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom mu yokk ay leeram tax ñu si barkeem waaye tamit defal ko yërmande waaye tamit borom Touba teeru ko waaye tamit maamam ju baax ja teeru ko njabootam ji nga xam ne moom la fi bàyyi suñu borom gën see teg loxo bu baax a baax a baax a baax mbokk yi mu mel ne ñaan gi nag suba lay doon si dimanche gi incha allah lay doon ñaan gi kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax te ñu defal ko ay dog ñaanal ko bu baax a baax ndax góor yàlla dëgg moo wàcc waaye tamit nit la koo xam ne ku selloon la ku yiw lool moom Serigne Cheikh Mbacke Lo nekkoon koo xam ne ku mën a maslaa la waaye tamit lépp lu mu am rek maslaa moo ko may ak li nga xamante ne mooy liggéeyu baayam ba tërbiye woon ay waajuram ñëpp comme ni ko suñu Cheikh Lo Ngaabu digale woon mu defee ko noonu ba làq ngërëmam ba wàcc ba jóge fi kon yàlla na yàlla mottali mbooleem li si des mbooleem ñi nga xamante ne moom la bokkal loo gi moom xam waa ndaam gi ñëpp ñëw nañ si li nga xamante ne mooy tiis bi naqarlu kook njabootam gi moom Serigne Cheikh Mbacke Lo mbooleem mbokkam yi dëkkandoo mi mbooleem waa Ngaabu tund waa Ngaabu ñëpp ñëw nañ mbooleem Touba li wër Touba ak fépp la fu ne la nit di jugee ñëw li nga xamante ne mooy si tiis bi nga xam ne dal na si waa Ngaabu kon mbokk yi moo nekk noonu sarax si nag mu nekk ñaan gi nekk suba si dimanche gi incha allahu rabbi yàlla nañ si yàlla yóbbee jàmm mboolem suñuy ñaan yi nga xam ne ñaan naan nañ ko Serigne Cheikh Mbacke Lo yàlla na ko Serigne borom jotale cat dañu jiitu si bàmmeelam laka wajhuna ihsana faqa bada'i al-fata hasana laka khitabi bi hurufin hana liya bi afraqi al-alhana هديتنا ولم تزل رحمانا وقلت لي تقديم والأمانة أعطيتني الذي محل أدرانا بشرت بالأوطان والأقران لي وأبت البشر والجيران كفيتني قوما حووا قسرانا ليتصفي الأمر والجنان تهب لي بلا عنا الجنان زللت من في البحر قد آدانا والبر يا من بالنبي أدانا